am nañ solo lool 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 ci guddi ndax bu egsee fii ñëpp ñëw ñoom ñoo leen ko wan wax leen bés bi xemam loo leen ko ba bëgg ko man maa leen waaye di jëngeel ngërmaane rek waa Gambie kenn desul ñoom ñëpp ñëw nañ ci njiital Alaaji Baba Touré al Khalifa Cheikh Ibrahima Ndaw waaye tamit Cheikh Ousmane Diouf ànd ak ñoom Omar Camara ñoom Samba ñoom Adi Toukara ñoom Aliou Bitey yaakaar naa ñi moo tuddee yóbbaale na ñëpp maa ngi gërëm maa ngi sant maa ngi ñaan yàlla fay leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa du ma guddal nag waaye li ñu wax rek xalamu daju suuf mënuñoo wax lépp waaye gërëm nañ ñëpp gërëm ñëpp moom kenn ku nekk dugg nga ci biir maa ngi sant yàlla bu baax ci seen taxawaay di ñaan yàlla bopp yi ngeen melal waaye tamit di gërëm autorité yi di la ko ci gouverneur gërëm naa ko sax teew nañ fi rawatina Aliou Sall micro waaw di gërëm Aliou Sall nga xam ne tey njabootam yëpp soxnaam ak njabootam ñëpp la àndal ñoo ngi fi ñoom Ablaye Wilane gërëm Pape député yi ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bëgguma lim ndax moo liggéey dinaa yàgg te dinaa juum waaye maa ngi gërëm ñëpp daal bàyyi wa kenn sant naa leen lebal ngeen góorgóor te ku lebal góorgóor dina la fay ba yàlla moo am fay yàlla fay leen di gërëm police sapeurs-pompiers mboolem chef service yi tey ñëw nañ fi waaye xaasatal police Croix-Rouge yaakaar naa dellu neen sapeurs-pompiers tamit dellu neen ndax ñoom ñun ñu jotee rek dañuy dellu waaye police moom lañ nekk ñu taxaw ak ñoom tey commissaire yóbbu indi na fi lu ëpp 20 éléments yu wër base bi ak yombal nekkin bi ak tranquillité bi ba kenn ku nekk sa xel dal man maa ngi gërëm maa ngi sant maa ngi ñaanal yàlla yàlla fayante yéen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm collectif bi direct lañ ko def te fan yii yëpp ñu ngi def ay plateau ban tàmbalee ko lañ ñëw def ak man émission boobu ba léegi seen logo bi ñu ngi ciy def lii la ci xale yi man dëgg-dëgg waa collectif bi maa ngi gërëm demande spéciale Shababul Fayda maa ngi gërëm CMS maa ngi gërëm ñoom ñëpp ku si nekk rek maa ngi gërëm maa ngi sant ay lantoon na julli lis waaye nag ginnaaw dafa xat mën naa exiliat nii rek waaye nag bàyyi ma kenn moo leen gox goxaat yi kenn ku nekk foofu mun di bàyyi ko gërëm naa la sant naa la waaye maa ngi gërëm bu baax Saalum Mbow mi nga xam ne at bu jot ma fàtte ko te kenn jiitu ko ci man ci taxawaay ak jàppale ñu koy ñaanal yàlla moom Saalum Mbow yàlla dëgëral taxawaay mi yàlla yokku ko zahiran wa baatinan ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi may tëjee nag mooy seen daara yi mooy xitaabu mosul dëgg-dëgg tey jàng leen 4401 kaamil 4401 kaamil dañ fi wàccee ñu commencé koor ak léegi dëgg-dëgg loolu lépp bu takkul ak imaam ñoo xam ko ñu gërëm imaam koy ñaanal yàlla wér waaye di ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass Xaadimu Umma ataala Allahu baqaahu yàlla ko yàlla yàggal jëmee ko ci rek moom la Cheikh Islam Ali Niass waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk rendre hommage yéen ñu ciy jaaraat yi ñëpp jaar nañ ci tey ñu leen ñaanal yàlla kaamil yi nga xam ne wàccee nañ ko bi yàlla xaasal na ci ceebu law gannaaw ko àggale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye yàlla na loo gaan ci ñoom ci barke Mawlana Cheikh Islam mboolem jullit ak ñu koy tëjee Fatiha ñu ñëpp ñu jàngal woon ko comme na ko suñu waaju daan defee ci jotaay yi royee ko ci Baye moom jotaayam Fatiha ak salaat Fatiha ko doon tëjee ñu ñaan yàlla labal ci suñu soxla suñu aajo yàlla may ñu fekkee déwén ñu ñëpp ñu fekkee kenn bañ a manqué maa ngi ñaanal yàlla Babacar Sarr ak Djibi Sarr ak sëñ Yaya Fatou Diouf yal na yàlla wéral seen cër barkeel seen yëngatu ak seen ndam ñoom seen ñëpp yàlla jox na seen i càppute ak seen bëri wér foofu la ñu tëjee ñu yaa ngi ñun ñëpp waaye ci xam ne ci salaatu faata ñu wéeru ñu demee rek jàmm ñëpp yàlla nañ ko fekkee kenn bañ a manqué kenn bañ a manqué ñu jaay si biir sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما
سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.